السلام عليكم. رملنا سيدي عبد العزيز الدباغ وحنا doy na bésu liggéey la dañu fi daje li mu wax itam ni yëkkati joxe am na lu ko gën te mooy gise bi waxante ñaanalante yàlla jël sunu wëllëre yeesal ko teg ko ci loxo borom kër gi muy alxaaji Abdul Aziz Dabakh jënitam sunu wëllëre yeesal ko maak Serigne Mansour ndax Serigne Babacar moo nu wax fii ci yoor yoor nu di ko ndokkeel ba Cheikh Tijani sama turandoo gane àdduna nu di ko ndokkeel ca bés ba wante nu fekk keroog bégul dara nu ànd maag Serigne Mansour Serigne Muniru Serigne Saliou mu nuyoo bu sedd guy ñu toog tuuti mu ni ana nu xew nu ne pat mu ni yéene ngi gomu ñu topp leen jañ leen comme ay fii ngeen bëgg a delloo ci aada bu desul dara ci biir kër gi te kër gi coow tax ko ba noppi mu ne lu leen ci xiir waaw lu leen ci xiir waxin bu ku nekk xame ba ko mu ni sama bëgg-bëgg nekkul ci ngeen sol gom sama bëgg-bëgg nekkul ci ñu tagg leen sama bëgg-bëgg nekkul ci ngeen tiitaru sama bëgg-bëgg nekkul ci ngeen jaay barke sama bëgg-bëgg mooy ngeen xam kuy seen maam te ngeen ànd jiitu la mu ni doom këru diine bu diine dugg see aada ndaw wante dafa wuti doole boo amee doole dellu si jéem a dàq diine bu ma fekkul ñu taxaw rek bokk yàqu wëllëre yàqu xaritoo yàqu muy bés bu nga xam ni duñu daje mukk te fàttali wuñu ni jamono mel nag mënuñu ci dara lu ci man xanaa rek la mu waxoon mag ñi dajale na leen bés fii ni leen bu dul woon yéen àgg naa ko ma jëm yéen a ma gàllankoor te defe ni yéen a ma jox dara waaw yéen a ma gàllankoor te defe ni yéen a ma jox barke bu ma leen gisatul woon rek àgg ko ma jëm waaw mu ni ndax kat boo xasee jàpp kenn ku la mën a lépp ku la fekk seeti rek bu la nee ayce nga ni ko ayce waaye daf lay gën a tardel nag waaw mu mel nag kon bis boobu
lanoo fàttali tey rek bu di bés bu am solo ci nun nun dundunu wax dëgg yàlla ak Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu ci kaw suuf waaye dund na nag moom nag ci pas-pas mu mel ni itam bu ñu tuddee diine pexe jeex na ndax juróom benni junni at ak juróomi téeméer ak lu topp moom la diine ju jóge ci wax yi amagum waaye ba mu amee ba léegi ku séddu yàlla moo la sédd waaw ku séddu rek yàlla moo la sédd loolu mane na ko def na ko ñetti baat yàlla séddale na ko nit xeet wi mu am ñu di ko tudde nit bu ñu ko defee fondement ñu tabax ci seen dund texe àdduna ak àllaaxira am na ba noppi bu ñu ko bàyyee nag lu yàqu ñoo ko yàq muy baatu pas-pas di baatu cofeel di baatu bokkoo gu aada lalul xanaa leer lal ko mu jël pas-pas jox ko sunu maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam mu tudde ko bàyyu pas-pas tudde ko bàyyu diine lu mu ca bëgg a tabax ci yiw def na ko mu tudd baatu cofeel jox ko Isa ibnu Maryam lu mu ca bëgg a tabax ci yiw tabax na mu yëkkati baatu bokkoo gu teguwul ci aada jox ko sayyidina Muhammad lu mu ca bëgg a tabax ci yiw tabax na waaye dañul woon de di ragal waaw dañul woon de di ragal lu ma di déglu la waaw dañul woon de di ragal nit fekk na ko muy séddale mu xool ko ba mu neex ko mu ni bii séddale de du séddalinu ku ragal yàlla te yonent bi kat mooy séddale ki ko waxe daf ko fekk ci mu toog ba mu yàgg kanamam xonq coy ndax am metti mu toog ba mu yàgg xonqaay ba deñ kanamam lewet domm mu ree mu ni yàlla wóoluma ci lépp te wóoluwuleen ma ci dara ka ko wax rocceeku dem mu ni gis nga kii bu ñu ko yaroon tey wuute dootul am ci lislaam ñu ni ko nañuy yare kuy dëpp jéew ci suuf mu ni ay doom daañu génni nag ci ndiggam dugg diine yomb leen lool génn ca yomb leen lool mu ni daañu dugg ci diine ni fett gu borom met
di dugale fet ci yaramu la mu rëbb waaye fett bu borom mat te mu ñaw dana dugg ci rab génnaat na génn ba gaawe génn kooku noonu lay gaawe ci diine maanaam dana julli ak jullit yi ajat jullit yi woor ak jullit yi wante jikko aada dana ko natt ci xiir ko itam ci lu mu julli ci suba si balaa tisbaar mu def lu ko lakk ba mu jeex bu jullee ci tisbaar bi balaa takkusaan dana def ngir aada lu lakk la mu julli ba mu jeex bu jullee takkusaan noonu bu jullee timis noonu bu jullee gee noonu bu ajee ci at mi balaa dellu ci aada dana ko def loo lu lakk aj ga ba mu jeex mu mel ni nag ku sedd bopp war a gëmm ku sedd war a gëmm ndax atti sa kilifa te xamuloo fu mu jaar musiba la atti sa kilifa te xamuloo fu mu jaar musiba la am na ñoo xam ni bala ñoo ñëw ci nit ñi am lépp am na ñoo xam ni bala ñoo ñëw ci nit ñi am lépp waaw moo tax du ñuy ñaawal waaye ku ñaawalit jëm ci ñoom ñu bàyyi la ak sa bopp ñu ngi ci waaw léeg-léeg nga dégg baat borom tudd ko nga bàyyi ko baat ba soppi ko di poson rek dugg ca deretam di ca wër rek bu juree doom mu topp doom ba di ca wër rek waaw budul ka tax baal na la rek doom yàqu sët yàqu loolu làmmiñ bu sawar jaru ko ah làmmiñ bu sawar jaru ko ba moo tax itam xër yi ñu di ko yare xàmme ndax dégg naa ci Sëriñ Abdu mii mu ni ma ndeke pas-pas dañu koy yar ni ñuy yare raf wu tëkk ba ni ko ba mu amee yàgg na te mantiq nit dana àddu rek nga xam fu mu toll ndax ku sa kilifa nekk ci juróom-ñaari asamaan nga waxi ni ku tëdd ci mbedd bi wone nga ni mooy sa kilifa waaye moom nanguwul bu nangu woon nga jóg foofa wax dafa kawe mantiq dafa jekk wax bu kaweetul mantiq jekkul bu kenn tuddati yàlla ndax du dem te Sayyiduna Umar radiyallahu taala anhu tawat na ko bés ndax yëgul ni ci pénc yi addunaa ngi bëgg tukki xare yaa ngi bëgg a takk li nit ñi amoon a kës néew ci diine xëccoon ko yóbbu te yóbbu ba benn dox àggale ko ci moom ndax nee ñu lu nit ñaa nëbb dafa ko feeñal mu fekk ko mu toog mu ni ko alquranu xayr ami sulaan
mu ni ko alquranu huwa xayr waa ji dëgg mu ni nasiya bi matar rasul nee na ci laaj bi fàtte na wala réyananti ku toll ni Aboubacar ku toll ni Omar nga am leen seen bokk yi di sukk ci kanamu xërëm di jaam te xërëm di doj mbaa bant loolu nekk mentalité nekk foi ci ñoom ba mënatul ca génn yàlla yabal ku mu baaxe pour baaxe leen mu di Muhammad mu fexe ba ci lu matul fukki at ñooña daan sukk ci kanamu xërëm di tiitaroo seen juddu mu fexe ba kenn ku ci ne di xool malaaka ci bët naan ko camarade boobu liggéey boo ko amee ba noppi delloo ci gannaaw bay wujjule njañu sayiduna Abu Bakar ak leelu sayiduna Umar kenn mënu ko sayiduna Abu Bakar dafa amoon njañ bu rafet ndax kawaram dafa yéeg ba ci jéew waaw di fa dëlle bu ko peñee nag xale yépp daana ni rekk góor géenu man Sayyiduna Omar am tabarkalla leel bu nga xam ni taxoon na ñëpp ku ci ne bëgg a fàq sa kawar pour am leel bu ni mel amuñu fu ñu jaar pour wujjule leen ñu teg ko ci kawaru Sayyiduna Abubakar ak leelu Sayyiduna Omar ba dox at na ñëw fekk ko ci wéetaayam ak xalaatam mu di ko laaj njañ bee dàq wala leel bee dàq pour wax la ni nit at na lu nekk nit ku ñu téyewul at na lu nekk lu mu tabaxee at na ko teg waaw